ايوه الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكو جوليدي تي كادو يو غات
ñu yëkëti kaddu yo xamni ñu ko yëkëti ci ndigalu suñu ay kilifa tambalé ko ci suñu wayjur Serigne Babacar Ndiaye wati suñu wayjur Seyna Omar Ndiaye wati suñu wayjur Serigne Mohsin Ndiaye Serigne Ahmed Ndiaye ba ci suñu wayjur yi digeen ni ñom ñep ci seen kaddu ak seen lamine donte suñu lamine mën matalé ni ñu wara wax ñom waye ñu ngi jëm jotali seen kaddu muy kaddu ñoo ak kaddu sante sante gi buñ ko jital dañu jital sante yalla gëreem yalla sante ko ci xéewal gi ñu défal ci tok ci jotaay bi gën ci jotaay muy jotaay wa alquran ci dajalo bi ñu dajalo ci wër bi gën ci wër yi muy wëru ramadan di wëru wëru koor waye tim ci tataan bi ñu jëm diko tataan ci guddi bi gën ci guddi muy guddi len tu qadr ñu ngi sant yalla mo mi ñu may fay may ñu fekke jotaay bi ñu ñaan yalla yalla ñu ko yalla boole nangu di sant itam suñu ay wayjur té moy suñu ay mam yi nga xamné dañé ka ci mam mor ma samba jéri jang wati ci cheikh ahmed ndiaye mabé ñew ci suñu mam serigne mohammed makmoun ndiaye ba ci suñu ay baye ak ci ba ci serigne mustapha ndiaye ak képp ku fi jaar ci digënté bi rek ak suñu ay mam yu digël ñoo ngi leen di sante di ñaan yalla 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 jottal ñu leen suñu sante ndax waxna ñu jitu ñu bëlé di ñëw xalé yi dañu doon way ci lu bare naan haadi yalla ko yalla fay ma di leen dañu joom deug la mën na ñu ñaanal waye defagu ñu dara amul lenn lu ñu liggéey li suñu maam yi bayyi fi ak ñi ñu defal mani won ki tok di serigne madi kere kenn la ko xamni tay lu law ci gendar ci alquran bokk nañ ci jëkë liggéey ak ci ndar te mi ngi joggé ci képparu serigne mohammedou mahmoud ndiaye kon ñun yalla ñu mëna liggéey jëm ju melni mom def ci mom lo xamni dinu ko mëna tassalé kon te defaguñ ko kon liggéey ñu dara kon cënt gi ak ñaan gi ak yalla yalla fay gi moy ñoonu liggéey te dem ñom ñoko mérité wo te yalla yalla fay lañ ko kon képp ko xamni ñoo na ci jotaay bi ci gattal rek temps bi dafa xat loolu ci ñun na xamni ñoo na ci képparu mak ni ñoo na ci képpar go xamni ñi ko sanc ay jambar lañu won ñi ko sanc ñoo liggéey mu mel ni ñun ñi fi déssé ni nak di ay séti ki doom di jéma wéyé liggéey bi amu ñu dul ñaan yalla mu jappalé ñu ñuy ñaan képp ku ñu bëgg dimbalé dimbalé ñu ci jappalé ñu ba li mission bi di gëna wéy ba bañuy fekk maam bu ñu waccé mission bi dem ba mission bi amatu fi danaka dañ naan liggéeyu Serigne Mamour rafna té loolu yalla ñu ci yalla boole musal liggéeyu Serigne Mamour bi ak i bayam yalla ko yalla wéyal képp ku ñu bëgg jappalé nañu ñu jappalé ci liggéey bi mu wéy muy jàng ak jàngalé ba nga xamni baka kenn ci président yi di président Abdou Diouf dafa mësa jox loxo Serigne Mamour sëgg ci nopam ni ko yow Serigne Mamour wax ma lo bëgg ma défal la ko mu ni ko lépp lu doomu soxna bëgg na jël lépp lu doomu soxna di xëccoo na jël waye ñaar du ko baye kenn muy jang ak jangale kon mission bob rek mom mo ñu war lolu nonu fepp ñoon fi nek di ci nek ñew leen jappale ñu may wax le sayyidna abubakar waxon bañ ko falé mu wutu yenen ci yalla muhammad dafa ni yeen julit yi yeene ma falde yalla tek ma ci seen kanam waye geewuma geenuma leen te na ngeen ma top feek ma ngi top yalla
nangeen ma bayyi feek ma buma moye yalla rek nangeen jenn ci man suma moye yentiy allah muhammad nangeen jenn ci man kon ñun tamit ñu wara wax suñu kaddu moy ni ngeen ñu wara teye moy feek ñu ngi jangale rek jappale len di ñu dimbalé jangale bi di gëna wéy waye buñu déme ba teud di nelaw di jog ba mënu ñu liggéey xalé yo xamni tay ñi fi tok ñepp xalé yi ñu jël conférence di kay wacc toujours damay gis ñi né 3 mois 4 mois mais ñi fi tok ñepp xamna ñi conférence bi ñoko wacc ben semaine wala ñaar di une semaine amna ño xamni andal ba bi passé ci lañ leen bindal seen kayé am ño xamni ci lañ leen tanal li ñuy jàng lolu ñu may ñu katan ba nga xamni suñu bëggé conférence muy ak yi yépp ben semaine bi ci lañuy tan ni diw ak diw dañuy jàng amna ño xamni fi la déggé seen jàng amna ño xamni beure gi xawma lan lañuy jaar su ko defé lolu liñu ko may buñu mën ko def ci xalé yi ngeen ñaanal ñu katan goor buñu mën ko def ci xalé yu upp lolu lolu moy suñu mission ñu leen ci ñaan ngeen jappalé ñu ci liñu am ci tuuti ci luñu xam li nga xamni sax man kima jangal serigne maamu moko jangal kan moma jangal yarma serigne baye fall moko jangal kañ lay mëna jaar ba mëna jenné ku melni serigne baye fall lolu moy mission bi nga xamni ñun war nañ ko am royé ko suñu ay maam lolu yeen nañ ko yalla boole defal ba tanga may ñaanal kep ku fi nek ak ñi nga xamni ño japp ci ni ba mu soti di ñaanal kep ko xamni nar na jot message bi te jaaroon ci daara serigne maamu nga xamni daara ji ni lay wéyé nañu ñew japp ci ak seen fukki loxo te xamni kep ku ci japp yaangi dello serigne maamu la nga wara dello té li la bëggoon li mu bëggoon ya ñu ci yalla boole saxal di gëreem ñi nga xamni ño tew ci mbolom yépp di profito di gëreem dekkale yi di gëreem suñu wayjuur yi yaay daara yi nga xamni dañu sonno ci bis bi di gëreem xalé yi ba ci talibé bi gëna tuuti ma gis tonom guddé ba ci amna ño xamni ba fi ñu tol ni te duñu ci lal loolu alquran rek la ka jaar yalla yalla boole fay leen ko may nuyu di gëreem suñu gan yi nga xamni ño joggé dakar ci turu kilifa yi ak sama gan yi nga xamni mo jugge mbour di ay talibé yo xamni ño jangi fi dem ci xadi goudi amna ñu téléphone ni ñi ngi bayiko gambi di ñew ak ségu ñu yalla yalla indi leen ci jamm ak ñeneen ño xamni ñi ngi ci yoon di aksi lepp ngir tatan goudi gi ak tatan bis bi lepp lu ci yew yalla nañ ko bokk bepp julit lepp lo xamni tay ji def nañ ko ci ay ñuunte ci bis bi yalla nañ ko yalla boole jéggal kaddu yi dal lañuy boole ñepp ba suñu wayjur Mohsin Serigne Mohsin Diaye leg la mu woon ni ma ngi ci yoon bi mi ngi non di waat pour ñew ñom ñep buñu ñewé kenn ku ci nekk ci seen togaay yu bokku nga xamni ñun ñom lañ fi togal insha Allah dañu motali kaddu yi kon yalla yalla fay ñep yalla yalla boole ñu gëreem loolu ngeen yëkk ci ay kaddu wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.